Aïe, assalamu alaikum Boki, machallah, troisième match du Sénégal, Taïdi, nek mardi, machallah. Sénégal va jouer à 15h à Kinghamé, Taïdi, mode Équateur. Waye nak ñun ñep machallah dañ né Sénégal bëss bu jëw rek suñu xel ak suñu xol day dem ci ki nga xamné machallah ken dootu ko présenter ci même réew parce que présenter na bopam ba tax chaque coupe du monde bu ñëwé rek suñu xel yëp dem ci mom rawati na demb nek li nga xamné Taïdi mo doon anniversaire du décembre parce que demb niki demb ndaysan lañu taggi wot ki nga xamné Taïdi modi pap bubu jëp ngeen gis ko ni ci natal bi mu lekkon bëss bi nga xamné metti won na ci sénégalais yi metti won na metti bi nga xamné Taïdi ni amana sax mënu ñu won nata waralon sax tay ñu tag li nga xamné Taïdi modi monument bi ni ba taxna tay ni Sénégal wara jouer ki nga xamné tay ni modi Équateur waye nak demb comme li ma lay ko waxa légui ni suñu xel dem ci ki nga xamné tay ni modi Pape Bobo Diop nékkon première sénégalais bi duggal li nga xamné tay ni moy première bi coupe du monde machallah chaque année bu ñëw rek ñukay sak ñukay sargal chaque année bu ñëw rek ñukay sargal tay ji ni ñu ñëw diko rendre hommage comme Sénégal yépp luñ ki rendre hommage parce que demb gis neen ni machallah ci réseaux sociaux yi gis neen ko ci au niveau national comme international ñëpp di def li nga xamné modi poste Pape Bobo Diop diko sargal diko ñaanal li ñaan yalla machallah fimu nek gënal ko fi nga xamne moy fimu joggé tay ji machallah ñu war démarrer tay ji ci li nga xamne tay ji modi interview ndam rek ci kanam démarrer ko fi nga xamne tay ji modi ci monument Pape Bobo Diop mu nek nga xamne machallah lu nek def nako ci football sénégal bi yag nañu bëggal yag nañu contane lo yag nañu yuxul ba sénégal sax heure bu gagné wal li nga xamne tay ji moy match coupe du monde wara tamit match coupe d'afrique dañ dan daw joggé fep ñew am point de convergence fi nga xamne tay ji modi keur Pape Bobo Diop tay nak ben point de convergence lañu am moy point de convergence monument Pape Bobo Diop ngir fatelé ko yétel ko ñu ko amana ak ñaan yi nga xamné ñong koy jox légui ñu dem xoli kenn mu wax ñu par rapport ak match Sénégal bi aussi def ay témoignages vis-à-vis de Pape Bobo Diop merci beaucoup ay ci mbokk yi xariti machallah am mbékté contenta ba bu baax di jakarlo at yeen tay machallah bo leen gissaté fi ñu taxaw xamné bouger wuñu parce que Pape Bobo Diop moko waral ndax monument bi ni moy monument bi nga xamné di ñeen ko ginnaw ba mu laxo tay Sénégal wara jouer ak ki nga xamné tay ji moy machallah Équateur ñu gis né demb nekkon anniversaire bi nga xamné mom la bëss bi nga xamné Pape Bobo Diop wañé ko won ñu gis Sénégal ak aduna ñëpp di rendre hommage à Pape Bobo Diop ñun né yellon la tay ñu ñëw fi taxawa ki nga xamné moy grand Abdou Diagne machallah nek ko xamné amana buñ ko xamé machallah xam ko ci famille Pape Bobo Diop xam ko Pape Bobo Diop parce que amana li ñu leen lié won lié ko quoi cœur Pape Bobo Diop mais aussi mu nek fi nga xamné moy TFC ko wax TFC wax teñu football club gis ay performance yu def mu nek ko xamné amana lu mu xam ci Pape Bobo Diop xam ko ci famille Pape Bobo Diop xam ko ci vécu Pape Bobo Diop amana ñu bari ñu ngi teñu xamuñu ko waral tay ji ñu wara am waxtaan ak mom ci li nga xamné tay ji mo waral Pape Bobo Diop nek na machallah fi ba légui parce que buñu nekk na ba fi ba légui ñu wax monument bi nga xamné machallah tek nañ ko fi woné Pape Bobo Diop ba légui dugg fi grand Abdou ñu ngi lay ziar day jox sa waccu way di la baye nga nuyu ak suñu téléspectateurs ñi sétane Bismillah minash shaitan rajim. Assalamu alaikum mbok julit yi, mbok Senegal. Ma ngi len di nuyu yeen ñep ci seen tour ak seen sante. Di kontane ci yeen ñi nga xamne yeen ma may opportunité bu xamne man na wax ak Senegal ak monde entier. Di len ñaanal Yalla yalla na Yalla defal jamm. Di wax ne seen chaîne bi yalla ci Yalla def tawfiix. Contane na torom nak ci ñew bi ngeen ñew fi tay teyit ak tikki tax ngeen ñew fi tay muy kenn ci ñun ndax bu may wax relation mom damay commencer ci nima démé ak mom ci famille ndax papam sama doomu nijaay la ñaarël bi ñu bokk nek fi ci HLM Ndéphane fi nga xamné tay fi lañ fi def monument bi tuddé ko terrain bi tay ñu duppé ko terrain Pape Bobo Diop mu défé fi cadeem défé fi leppam yalla bolé ma nak ci ñi ko encadré ci cadé ba ni mu démé seigneur ndax Pape Bobo lepp lu mu def ci cadé rek néna HLM ba ma duggé HLM ba légui bari na cadé yo xamné ño xamné ma leer format ci man la mel sama loxo lañu jaar ndax ma yoron seen lepp li aduna di dox ba tay lolou ma yoron ci cadeau Ndéphane ma yor ko ci Tengue FC kon nak dama ci sante yalla xamne def Tengue ma len dessel ndukal parce que Tengue waccio nak ma ñu ñaan yalla fa mu teud ci dang yalla ko sunu borom xare aljana limu don def ci aduna yalla nay tawfiixam ci alakhira di ñaan yalla yalla nako yalla defal jamm dal ci lol nonou comme li nga wax déjà ci côté famille wessu côté famille ñew ci côté sport nga jëwone ko fi nga xamanté ji mo ci cadeau Ndéphane tay ji par rapport ak performance yu mu def yépp
demba nan nga gisé na tay ji ni wala bala ñu ñew ci demba sax ak coupe du monde la ñu ñëkke mu nek preuve doomu teugëj bi nga xamné mëne doomu sénégal bu ñëkke duggal en premier but mëne na sax africain premier but coupe du monde machallah contre la France 2002 chaque coupe du monde bu ñëwé ban sentiment de nostalgie ngay am li ngay laaj dina ci mëna tontu bu baax ndax sa yu équipe nationale guiné rek day melni pap bubu mi sama kanam ndax satisfaction bi mu ñu ci défal ñun wa teungéj défal ñuko ñun wa afrique ñu fal ñuko ñun wa sénégal ba taxna sa yu équipe nationale guiné rek day melni mi ngi taxaw ba day def lu bari lu sori ci man makoy ñaanal dal pap bubu dal dama koy ñaanal yalla dal wa makoy ñaanal dal ci ñaanal yalla bobu nonu demb nekkon bëss bi nga xamné amana mën nañ le boy bëss bu mën nañ ko japp ci at bi di 2020 bëkkon na ci bëss yi nga xamné mom la gennon aduna buñ koy fatali ko niki demb tay ji ba demb joté par rapport tay dey bi nga xamné amon na fi en 2020 tay ji ban sentiment nga am bo xamné tay ji ni mën nañ pas sentiment de regret mais est-ce que amul lu mu yéwat ci côté naxar bi nga xamné amon na ñu gis né wa sénégal ak aduna yëpp ñong ko doon jël diko posté fep diko di def hommage à Pape Bobo lool ana lan la indi wat waaw li nga wax deug la limu indi wat moy daf ñuy fatali Pape Bouba ndax sunu dimanche bobu ci yor yor ba ñu taxawé def annonce bi ne Pape Bouba genn na aduna waxuma Afrique rek wante le monde entier ñep ño febar ño am tristesse demb biñu wi ke Lyon yi taxawate di ci wax daf ñuy fatali wat lolu ñu xamne ñun wat nge ñakuñ c'est le monde entier mo ñak monde sportif mo ñak ñukoy ñaanal yalla yalla nako yalla xare aljana ñi fi dess di sol maillot équipe nationale yalla neen yalla jappalé li nga xamne mom lañuy out suñu match bi di ñew yalla nañ ci yalla may ndam ndax xalé kat ndam ji ñu bëkk nenañ ndam li buñ ko gagné pa buba lañ koy sargalé kon nak sargal gogo yalla neen ci yalla sargal ci daraaje sayyidina mohammed ci barké cheikh na cheikh sall ah machallah amna solo déjà sama question bu mu doon ñëw sax déjà wax nga ko moy lion yi liñ né match bi dañ koy def le tout pour gagner ko ngir sargalé ko ki nga xamné modi pa buba jëm ñu ñëw ci côté sport ci côté match bi par rapport au sénégal équateur ala lan nga gis buñ gis né changement bi passé bi Aliou Cissé def duggal ki nga xamné modi Iliman Ndiaye bo xolé instant yi demande bi yépp moy Iliman Ndiaye na départ est-ce que yow lolu avis bop nga partager bi sénégalais yi indi waw lolu lañ partager ñun ñëpp ndax lo xamné daf ñuy jëmele kanam Iliman Ndiaye bi mu ñëwé match bi changé na kon nak dañuy ñaan yalla Aliou Cissé mu duggal ko partant ndax bu ko duggalé partant mën na indi lo raw lolu ndax nit boko joxé confiance rek mu wala limu meun te nit amul lu confiance waw football mom confiance do nga ko yor nit ki football mom bu amé confiance rek lu mu meun dana ko def lu mu meunul dana ko def kon nak ñukay ñaanal yalla yalla nako yalla jappalé yalla nako yalla may ndam waw dama ci pronostic dañuy door 2-0 2-0 lañuy door 2-0 yu bari na waw 2-0 lañuy door 2-0 waw ok le grand ñu ngi lay jajeufal contane ci yow bu baax merci waye jere gene jeuf di len sante di len gëreum di ñaan yalla yalla nañ yalla defal jamm bëssu pa buba jop bi yalla nañ yagg diko fekke ci daraaje sayyidina mohammed waw du yaafu sam motax mu dem ñun ñi fi dessit du suñu ngora motax mu tok fi wata nak dañ koy ñaanal yalla yalla nako yalla xaraaje yalla nako yalla xaraaje lepp lu mu doon def ci aduna yalla nako suñu borom fay ci daraaje sayyidina mohammed waw ay ci ba legui ni ñu dajje kenen mënu ma sa dajje kenen mais ñu fekk fi kenen nga xamne ken doot ko présenter grand moïse machallah nek ami d'enfance pap bouba diop tay nak nekkon bëss bi nga xamne demb nekkon bëss bi nga xamne ñu ñep lañ doon fatali ku bëss bi nga xamne pap bouba diop baye ko na fi wuy ji borom mu ñu wat tay ji ni sénégal tombé di jouer ak li nga xamne tay ji modi coupe du monde wara jouer ak nga xamne wala équateur ñu gis ne demb sénégalais yépp posté nen ay image pap bouba diop ba gënde sax wax na ñom di nen réintégrer sorte que machine bi jëm ko gagné ya sagalé ko xamné won Pape Bouba mais avant lolu nonu grand moïse ñu ngi lay ziar la jox ci wati way di la bañu présenter ak ñi xamné ñu sétane aussi di ñu wax lan nga di ñu dél laat lan nga ñu mëna wax tamit ci historique comme ami d'enfance Pape Bouba Diop ak parcoursam inshallah assalamu alaykum ma leen nuyu di lay ziar sama jarbal babada di rafet lu liggéey bu rafet bi ngeen di def
di wax rek man la Moussa Sarr ami d'enfance pa Bouba Diop dal dogal ni depuis suma la mene wax 4 ans dal cela xameluko waaw xamne dal depuis bobo legi ñu ngi and mu nek nit ku yaro yarom dal la ko ñep nawé yarom la ko ñep nawé donc c'est ce que je peux dire quoi ci côté performance football bu ñu wéso lool ñu gis mu nek premier sénégalais wala premier africain bi xamne ñëk na duggal premier bi coupe du monde chaque coupe du monde bu ñëwé est ce que do am ben sentiment de nostalgie bo xamne tay ji ni bu gor nga gis ki nga xamne moy sa xarit diko gissat fi ci aduna diko gissat sax même bu do fekké ni footballul mais mu nek ci bir nek bu nekul ke ci nek ci gi nga xamne tay ji ni moy staff équipe nationale du sénégal deug lool aussi nek question bu may rafarlu parce dafa nek fierté réew mi plus particulièrement ak ndéfane bi mu joggé nga xamné yalla dogal na ñu footballando cadé jeundo cadé saltigué après mu dem jaraf li gaay di wax cycle normal duma tay ci diko wax dafa def cadé junior espoir équipe B ñeu équipe A té non la ko défé ci équipe nationale bi donc dal xamna né sagesse am la ko ñep nawé yalla ko yalla yërëm demba mu nek lo xamné tay ji sénégal bi yépp ñoo ngi doon sargal ki nga xamné modi pap bobo djop ci ngeenam momu non dafa melni bayal bi ni bëss bobu nonu amna nenen lu meloon deug la effectivement wa lool mom waaw c'était émotionnel waaw parce que aduna bi yëpp wuyisi won nañ ko ndaysan wa fi lañ ko téral ndaysan dal di ko fi jullé mom dal mo ñëp ben baat bi rek sagesam sagesam ko nit ku joxon cër ñëp la joxon cër man ndaysan daf ma yabon Moussa Thiembé la ma daan wowe waaw way dal xamna né dal mom vraiment ñëpp la jox cër ñëpp la jox cër yalla nako yalla yeureum ta di ñaax gaay rek ne len ñu baye xel ci message dom ji parce que message bobu defena lolu kumu booster wul dara dotu le booster parce que neena nañ gagné ne sa rasse pour papam nga xamné tay moy ñaari at ci bu mu nekké ci souf di ñaan gaay am ndam lu sedd guuy rek ci bakki sayidina mohammed merci bello gis pronostic franchement man sama pronostic man man je suis optimiste 2-0 dal la wax quoi yalla nako yalla def amin amin merci beaucoup ñu lay jaay fa grand on est ensemble jere ngeen def gëm ni ngeen ko gisé légui ni ñong fi toujours ci alentour monument pap bobo diop machallah fi lañu démarré li nga xamanté ji mo suñu ITV bi tay ñu gis fi ko xamné tay ji ni machallah dafa ñew sol mayam waye garé autom mais tamit di def lo xamné mom la jobé li def moy ndeki ndeki bi nga xamanté ji ni mom tok na ba 11h ndeki soit ma nglay jaay li soit ci way mais ndeki bi la ndeki ndeki bi xif la wala titangé la wala xel mu dal la nak sénégal bi football non am stress la stress xaw ko stressé do tole ndeki ya gëna xam da nga bay ba 11h ndeki wa kay wi nga non ya mu gëna xam dafa melni match bi fu mu nek ni dafa daf la tek pression wa comme tous les sénégalais hein comme tous les sénégalais bu mu nek di sénégal ñep mën na la wax ni togu ñu taxaw ñu wa bu nek ni gaay dañu chamanto rek gaay ya mu gëna xam bon di ñaan yalla ak yalla may ñu ndam ci seddu guuy xam nga ñu tango yaa nga na xam tay ji ni amana de man do xalé comme yena xalé amana muy mande kenen match Senegal contre France fekkon la fi ba pap bobu jott duggal premier but bi tay nga nek ci côté monument bi demba nekkon li nga xamanté ji mo anniversaire de décembre tay ji ana lan ngay waxal pap bobu jott bon pap bobu jott mën na la né nika gaay xamé la ko xamé franchement dekuma ak mom parce que man je suis de Diamniadio ba fi lay doore fi lay daner doole quoi fi lay liguee bon comme niko gaay waxe bon nenañ dem mo nekkone anniversaire bon loko ñaanal waaw comme niñu ñaanal bepp julit bu deddu aduna rek waaw yalla xere ko aduna yalla sambu yobugo